Assalamu alaikum internet yu sen media tv ñi ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawon fawon bu leen koy fatte tamit gaay di leen koy aimé bu baakha baakha baax lien bi nga xamé ten ci épingle nañ ko ci commentaire bi wala muy commentaire bi ngeen di ñëk jot ci youtube bi bo leen duggé ci lien bi nga xamé ten ci gis ngeen ko nonu mu bleu di ngeen mëna téléchargé application sofascore bi nak kuko téléchargé jaari ko ci lien bi di nga ñu jappalé wala di nga ñu jappalé bu baaxa baax mi ngi nonu gaay application bi ñuko amagul mën na no duggu ci commentaire bobu daal di koy téléchargé yeen yi nga xamé ten ci nak yeen na ci tiktok bi na ngeen di dem ci youtube ba ngen gën ñu fa dolel téléchargez vous tamit application sofascore bi mi ngi nonu gaay application boko amé vous tamit di nga may information bu jëm ci football ak ay résultat match mu gaaw té lér nañ gaayndé sénégal gi nga xamanténi si moy abdallah sima gaay abdallah sima ba légui dal dafa am blessure musculaire wala mom gaayndé sénégal gi aptagul pour daal di mëna jouer wat ak clubam bob nga xamanténi si moy brest ñu ngi koy souhaiter prompt rétablissement benen attaquant sénégalais mu nek Nicolas Jackson nak rog bi nga xamanteni si moy le capitaine capable muy Kalidou Koulibaly mom mo wax ci mom Kalidou Koulibaly néna japp na ni ki di Nicolas Jackson dina continuer di dougal ay buts moni parce que attaquant xam ngeen li ñuy xaar ci mom moy dougal té dougal bobu Nicolas Jackson mu ngi koy def moni Nicolas ndanan la bo xamanteni si ko am comportement bu baax la ko am personnalité la mom dal leena gëm na ni Nicolas dina bok ci parmi les meilleurs joueurs du Sénégal moni comme niko Sadio Mané défé mom gëm na ni Nicolas dina ko défé nonu mom motax dal mom buy conseil Nicolas da koy wax nan xolal ci Sadio Mané ngay roy ci mom nga top ci ay tankam té mom dal néna gëm na Nicolas dina nek parmi les meilleurs joueurs sénégalais muni pourquoi pas sax meilleur joueur d'Afrique wala meilleur joueur du monde mi ngi nonu mom Kalidou lool la wax muni Nicolas ko am talent la té ndanan la bo xamanteni si dal avenir football mo ngi ci kanamam mi ngi nonu mom rok bi non la waxé jëmele ci coéquipier wala ci compatriotam bo nga xamanteni si mom modi Nicolas Jackson ki nga xamanteni si moy Sambou Soumano mom nak gannaaw bam defé ay jaloori ci 11e journée bi mu ñëw Ligue 2 bi fofu ci France comme ni ngeen ko gisee ni tab nan ko boole nan ko ci 11 type bi wala mi ngi ni mom Sambou Soumano mu nekk lo xamanteni si lu mu mérité la mi ngi non ci kaw ci côté gauche bi club anglais bi nga xamanteni si moy Manchester United du yag dara gaay United dina dugg ci air bu bess Manchester United signé nañu entraîneur bi nga xamanteni si moy Ruben Amorim mom nak portugais bi ci Sporting la nekkon Sporting bob mu nek nak dafa def ay jaloore parce que bam fa ñewé depuis mars 2020 ba légui mom Amorim ay jaloore la fay def mom moy entraîneur bi nga xamanteni si mo ëppalé pourcentage de victoire mu ñël 10 championnat yi nga xamanteni si mo ëpp doole fofu ci Europe du 5 grand championnat yi mais 10 championnat yi ëpp ci Europe mom Ruben Amorim bép entraîneur bu fa né 2020 ba légui mom moy ki nga xamanteni si mo la ëppalé taux de victoire amna lu tollok 77 wala amna lu tollok 77% de victoire mu nek nak jaloore bo xamanteni si mom Amorim def nako ci Sporting bo nga xamanteni si falay waji joge ci nonu nak ci loko Manchester United repéré gannaaw ban daké Erik ten Hag mom lañuy indi mu daadi nek entraîneur bi comme nima len ko waxé won gaay contre Ipswich Town ci lay tambali ligue bi donte tab nan ko paré ki di Van Nistelrooy moy doxal ba 11 novembre wala 11 novembre ci lay jël équipe bi ci lay wara jonganté gannaaw gi matcham bu ñëk le 24 novembre contre Ipswich Town mom Ruben Amorim bi nak gannaaw ba ko Manchester United tabé mo nek entraîneur bi nga xamanteni si mo gëna doon xalé bo xam jaar na ci baabu Manchester United bi mom Amorim bi xalé la danaka 39 ans kessa la am 39 ans la am mi ngi nonu gaay Manchester japp nañ ne ak Amorim bi nak warna mëna dox parce que gaay Manchester ay entraîneur yo xamanteni si yu bari jaar nañ fa dañ fa échec ci nonu mën nañ ci lim ay Mourinho ki di Van Gaal Sorgi Kerr ki nga xamanteni si moy Ralf Rangnick ba ci Erik ten Hag bi nga xamanteni si mo fu muju mi ngi nonu gaay mom nak Ruben Amorim dafa ñew dal pour yëkëti Manchester United yobbu ko ci niveau bi nga xamanteni si ci la nekkon ci nonu déjà am nay joueur Manchester United yo xam commencé nañ diko following commencé nañ diko top ci ñooñu mën nañ ci lim len yoro Bruno Fernandes Özlend Andre Onana mi ngi nonu gaay joueur Manchester United ya babbe ko nan dem di abonné ci sen compte entraîneur bu bes bi avant muy ñew joueur ñom dem nañu dat koy songu wala comme nima len ko waxé inshallah 24 novembre ci lay commencer ci lay jouer match bu ñëk ci banc bu Manchester United bi mom nak 10 millions d'euros la ko Manchester United jëndé mo nekkon clause libératoire am ak 1 million d'euros bo xam pour staff bi la contrat bi da fay dem ba 2027 joueur Inter de Milan bi nga xamanteni si moy Lautaro Martinez
mom nak gagnewul ballon d'or bi mais tab nan ko mu nek golden foot 2024 bi nga xamanteni ci roi bu monaco mo koy joxe kiko mu jona jël nak robert lewandowski la mi ngi nonu mom joueur bi nga xamanteni ci modi Lautaro Martinez mi ngi nonu ñew na daali jël li nga xamanteni ci modi trophée bobu nga xamanteni ci roi de monaco mo koy joxe Vinicius nak bokul won ci ñi nga xamanteni ci mënon nañ leena tan parce que li ku koy jël faaw nga am 28 ans wala nga jëm wala mu upp ko ci nonu nak Vinicius comme amul 28 ans mom motax mënul gagner trophée roi de monaco bi nga xamanteni ci dañ koy wowi golden foot 2024 lolu gaay comme ni ngeen ko xamé Lautaro Martinez moko gagner bu dé nak Vinicius TheBest bi mi ngi ci kanamam wala gaay TheBest moy fa TheBest bi bobu ñing koy décerner ci wéru janvier bi nga xamanteni ci lañu jëm bu 2025 bi TheBest bi nak japp nañ ni ki di Vinicius gëna ballon d'or bu raw nako warna mëna xaar trophée FIFA TheBest bi nga xamanteni ci joueur professionnel yi ñoy voter ak ñi nga xamanteni ci ñoy entraîneur yi mi ngi nonu gaay TheBest bi du yag dara ci wéru janvier bi dinañ ko joxe Vinicius bobu nak nénañu gannaaw bam défé échec ci ballon d'or bi voilà parce que xalaatone né da koy jël finalement mu jitta jot ci ballon d'or bi Rodri moko jël néna nak gannaaw gi Vinicius ñuko doon jappalé rawati na ay coéquipier mom dal jappalé bobu japp na ni lu am solo lo xamanteni ci mom daf ci content lol apprécier ko ci nonu nak Vinicius dal ni mu waxé ak ay ñi nga xam ñoko jégué mom jappalé bék lim ñak ballon d'or bi lol da fay gëna motiver daf koy gëna ñax pour dal mu gëna yok li nga xamanteni ci mom lay liggéey comme nim ko waxé won ni dina def lim defone lu tollu 10 fois boudé mën nako néna nak actuellement Real Madrid ak Vinicius gannaaw dal ba mbir yoy amé ñu ñak classico bi 4-0 ñak ballon d'or bi fim toll ni Real esprit revanchard la am ci matcham yi nga xamanteni ci mi ngi ñew nénañ dal Real fim toll ni bëgg na paré nek équipe bo xamanteni ci biir terrain bi dootul maye dara mi ngi non gaay Real dafa mer fim toll ni Real équipe la bo xamanteni ci dal da fay ñew pour dal di jël revanche am ci yenn mbir yi ci nonu nak nénañu jout blingam bi nga xamanteni ci dal ren gisun ko mu tok comme nim don tadja daw moy manam ci walu but yi nenañ staff technique bu Real Madrid bi wonan ko reño waxtan nan ak mom légui mom Jude Bellingham dinañ ko bayyi muy jouer comme nim dan jouer daw mu gëna am liberté ci milieu bi di yegg ba ca kaw comme ça dal muy gën di mën di dimbali équipe bi mi ngi nonu gaay Bellingham day delu ci rôle bi nga xamanteni ci mom la amone daw mom joueur anglais bobu nga xamanteni ci milieu terrain la nek ci Real de Madrid ni di Arsenal sen entraîneur mu nek Mikel Arteta confirmé na ni ki di Ricardo Calafiori Odegaard ba ci joueur bi nga xamanteni ci moy Tamiyasu ñom duñu ñew avant trêve internationale bi moy gannaaw trêve internationale bi ci lañuy ñëwaat ci lañuy mëna ñëwaaté dal jël sen place ci sen équipe bobu nga xamanteni ci mom modi Arsenal mi ngi nonu gaay Arsenal ma ngay continuer ak ay blessem Arne Slot tamit wax na ci joueuram bo xam dafa blessé mu nek Federico Chiesa ak ki di jogo jota néna ñaari joueur yi ñomit duñu ñëw budul trêve internationale bu novembre bi dafa jall wala gaay joueur yi ngi non ñoomu tamit ak sen ay blessé ñu bari ñu leen di nat sen ñewat ci gannaaw trêve internationale bi budé nak FC Barcelone nénañu Barça ñom ñi ngi surveiller ñoo ngi bayyi xel joueur Milan bi nga xamanteni ci Portugal la mu nek Rafael Leao nénañu wa Barça ñoo ngi koy bayyi xel pour jëb go mëna signer ci mercato été bi nga xamanteni ci mom lañuy dëgmal Barça bobu sen joueur bi nga xamanteni ci mo nek meilleur joueur U23 ci wéru octobre min genn ci Liga bi mu nek Pedri jox nañ ko trophée wala mi ngi nonu mu téy mom joueur international espagnol bobu nenañu Liverpool ñom ñi ngi wajal sen mercato actuellement Liverpool ñoo ngi bayyi xel joueur bi nga xamanteni ci ca baanu mof la nek mu nek Milos Kerkez nga xamanteni ci mom arrière gauche la nañu ne dal Liverpool ñoo ngi koy bayyi xel bu baaxa baax nañu aussi tamit Omar Marmoush bi nga xamanteni ci ma nga fof ci Francfort fof ci Allemagne mom joueur égyptien bi nga xamanteni ci dougul gum na 10 buts ak 6 passes décisives en toute compétition confondue ren ci saison bi Liverpool ñoo ngi waxtaan ak ay agent wala nenañu gaay Marmoush dal Liverpool ñi ngi waxtaan ak ay agent parce que Liverpool dañ ko bëgg xëc signé ko mu daal di dem fekki compatriotam bob nga xamanteni ci modi Mohamed Salah ñi di wa Olympique de Marseille sen joueur yi mu nek Madon Greenwood Jonathan Rowe ak ki nga xamanteni ci moy Garcia wala ba ci Amine Harit nena ñooñu ñepp tay entraîné wuñu ak Olympique de Marseille Madon Greenwood la Jonathan Rowe ki di Garcia ak Amine Harit tay ñom dañoo absenté ci séance d'entraînement bi nga xamanteni ci Olympique de Marseille doon nako amal mi ngi nonu gaay sen média TV la woy leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager